yoon woo xam ne min asbaabi ziyaadatu rizqi wal baraka fil bayti mooy loo xam ne ay sabab yoo xam ne su ko nit ki dee sabab loo suñu borom dana yokk wërsëgam dana yokk barkeem ci fi mu dëkk ak ci moom. bi ci jiitu mooy xiraatu suratul baqara nee na soo bëggee sa kër am barke del jàng suratul baqara kaamilatan kulli yawmi maanaam suratul baqara ba mat nga xam ne da nga koy commencé alif lam mim ba aman rasul jàng ko chaque jour soo ko dee def rek insha allah ndax yonent bi nee na suratul baqara dana maye barke nit ki nga xam ne mu ngi koy jàng dana perteloo itam ki ko dul jàng dana pertam ki ko dul jàng xiraatu suratul waqi'a maanaam